sëriñ bi dañu sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana Sëriñ Tuuba xaadale wallahu maxtaaralahu mas naa woo ñi ñuy tudde ay mbokk ci moom am koo xam ne daa beru ne jiblu penku Sëriñ Tuuba xaadale wallahu maxtaaralahu di wax ba mu yàgg mu ne diw danga bokkul ci li ñuy wax am danga doyal sëriñ Masamba Kanni radiyallahu taala anhu daw fakk ko ne ko Mbàkke mësul sax bay geelu xëy na mooy doyal boye boo fekk ko ci ni mu mel dimbali ko siiw na ki defoon loolooy mas naa wax lii ñuy def bala ma cee ànd damay gëstu ba gis daldi génn wax sëriñ Maxtaar Kanni radiyallahu taala anhu li tax may dem yow képp laa koy wax ne ko fi may dem bu ma fa ndawul sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaarala foo fekkee ma xam ne mbir mi ñuy seet mi ngi fi daldi génn njaareem gépp nëbbutu fu làqu ndaka mu dem sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaralahoo yónnee di ko woolu kenn gisu ko sëriñ mi ne fu mu mën a nekk nañu ma ko wool ba mu ñëwee sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaralahoo ne ko xaasim xabibullahi maag yow ba foofu mu ne ko Mbàkke man kay nee naa nërëm wér na lii dañuy fàttali la xewoon diggante Abbas radiyallahu taala anhu ak yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wal baraka ginnaaw xare Badar wallahu a'lam sëriñ bi dañu sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal